asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi nuyoo bu baax di ziara ginnaaw nuyoo bi nag ñu fas yéene rek dellusiwaat ni ñu ko daan baaxoo ànd ak yéen ci daara jii di daaray xam-xamul asraar waaye itam nag di ko ànd ak seen bii nga xam ne mooy Njàngat TV ñu fas yéene tàmbali ni ñu ko daan baaxoo def ak yéen rek ñu tàmbaliwaat ko dem som na yàlla ci njariñ yoo xam ne dañ koy tuddee njariñul bis bi. tàmbalee ko ci joxe ay njariñ ci turu yàlla muy ismullahi al-azam waaye joxe ay njariñ ci li nga xam ne mooy gàncax muy garab yi nga xam ne dafa sax ci suñum réew waaye fas yéene joxe ay njariñ yu jëm ci wàllu rab ak saytaaneeg yi ci aju yépp waaye fas yéene joxe itam ay tegtal ci alquranul karim ak salaatu ala nabi ak lépp loo xam ne luy jariñi la daara jii nag di daaray xam-xamul asraar ku ne xam na ne ay bokk ngi ci yu yàlla may xam-xam yu bari te wuute ñu fas yéene ko ànd ak yéen xam naa insha allah bokk yi mën nañoo topp ci tiktok bi waaye mën nañoo topp itam nag ci seen bii di Njàngat TV ñu ngi leen koy bàyyiloo xel insha allah fas nañ ko yéene tàmbali ndax bokk yu bari mel na ñu ngi koy laajaat ndax daaree xam-xamul asraar daara la joo xam ne wax dëgg ñu baree bari jariñu nañ ci ndax bañ ko sosee yàgg na waaye ñu bari jariñu nañ ci rawatina nag ci whatsapp bi waaye nag insha allahu rabbi danañ ko gën a yaatal bu baax a baax bokk yi jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.